Zarko bu daanul Sa Thiès woowa leen ma Mañang Kassé moo nekk N'oubliez pas l'abonner, like et partager. bu Zarko daanul Sa Thiès na Sénégal gi yëpp génn wooyam ak ki nga xamante ni mooy Mañang Kassé mooy góor jigéen bu gën a mag ci Sénégal gars yi Zarko day daan ki nga xamante ni mooy Sa Thiès jëlu bu amul benn werante li laa wax man gars yi favori leen vidéo bi ngeen denc vidéo bi ngoon yàggatul Zarko day daan Sa Thiès bu ko daanul woowe leen ma Mañang Kassé yaa ngi jëf. dama ne daal na arbitre ne peut rek kon ni ko waa ji di waxee ci kàttanu yàlla ak yonent bi lu mën a xew. bu soobee yàlla. waaw danañ yëkkati suñu loxo incha allah. lu mën a xew dinañ yëkkati seen loxo saa Touba loolu rek lañ soxla soxla wuñ leneen. koo laa gis mu am ndam bu set wecc te bis bi am ndam damay ragal bopp Sa Thiès bi laal suuf. allahu akbar. néew ma fi naan c'est que c'est-à-dire de dama ne Sa Thiès sëriñ ba Sa Thiès Zarko bu ñu fekkee bu foogee ne day yomb du yomb. incha allahu rabbi ndam li dina dem ci Zarko dina am ndam lu rëy rëy du may waxantu nag du may waxantu parce que aw ma jot ki gisuma Sa Thiès gisuma Zarko. Sa Thiès saa yoo déggee ñu ne daanu na rek bu mu la bett. mais saa boo déggee ne. saa boo déggee ñu ne daanu na bu mu la bett kan moo ko dóorloo si signature bu ma doon Sa Thiès date bi ñu war a bëri nii du ma ko bëre. billahi laa la waatal billahi wallahi wataalaahi Zarko dafay daan Sa Thiès. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.